baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey baolinfo.net le portail du Baol. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal. jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew yéen ngi ci Baol Info TV tey la àjjuma fukki fan ak juróom-ñett ci weeru octobre atum 2024 yéen ngi ci Baol Info TV. Abdou Khadre Seck moo nekk ci kàddu gi di bàyyi ko fii ci Touba tey ñu dikkaat ak yéen ci jàngatu bis bi waxante dëgg te yàlla tax mbokk yi tey nag li ñuy waxtaani mooy ndajalem xaalis bi nga xam ne Ousmane Sonko njiitul Pastef woote na ko ngir waa Pastef ak seeni militant ak seeni sympathisant dajale xaalis wala xaalis ngir ñoom ñu financer ci seeni activité politique ci élection législative yi ma gis na ñu bari yëkkati nañ ci seen kàddu ne lan moo tax Ousmane Sonko ak dëkk bi ni mu mettee muy woote ndajalem xaalis léegi nag parti bi nga xam ne mooy parti Pastef maanaam bi mu duggee ci langue politique gi dafa bari lu mu yeesal parti Pastef ndax ñoom li gën a jafe ci maanaam wàllum politique moom la Pastef di def mooy dajale xaalis te ñoom bi ñuy opposé lañ ko commencé ñëw rek di dajale xaalis muy parti bi gën a mën a dajale xaalis ci réew mi muy parti bi nga xam ne tamit mooy parti bi gën a mën a mobiliser mooy parti bi ay militant gën a nangu loolu parti Pastef dafa am lu yees lu ñu def ci langue politique Pastef tamit ak seen njiit maanaam tax nañ ñi seen yoon nekkutoon ci réew mi sax seen yoon nekk ci réew mi ndax bu njëkk am na ñoo xam ne ñoom daawuñ lijjanti réew mi daawuñ lijjanti économie réew mi daawuñ xam taux de croissance seen yoon nekku ci corps de contrôle yi seen yoon nekku ci borob bi Sénégal lépp ñaata la am na ñoo xam ne seen yoon nekku ci woon waaye ñi si seen yoon nekkutoon ñépp Ousmane Sonko Pastef fexe na ba seen yoon nekk ci ba léeg-léeg da ngay waxtaan ak ñoo xam ne tooguñu sax ci taabalu classe banc mën nañoo nekk ay marchand ambulant yu jàngut nasaraan mën nañoo nekk ay baykat yu jàngut nasaraan mën nañoo nekk ay sëriñu daara yu jàngut nasaraan waaye ñii ma leen tuddal ak ñeneen ak ñeneen mën naa nekk sax nappkat koo ci waxtaanal ci réew mi dina la ci wax loo xam ne danga naan kii moom mën naa jàngal sax ñi jànge woon économiste wala ñi jànge woon gestion wala ñi jànge woon communication dalay wax loo xam ne soo ko dégloo dangay xam ne ñii xàmmee nañ ràññee nañ léegi nag loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la beneen bi mooy dajale xaalis ci parti politique dafa am solo ndax loolu day tax kenn du ngar dajjoo parti bi waaye su dee da ngay ne taxawal ab parti politique kenn rek di financer parti bi kooku psychologiquement dañuy dem ba moomale ko parti bi loolu noonu la mel ci équipe bu nawetaan kenn rek warut a génne xaalis di financer équipe bi dañoo war a ket ñépp participer noonu la mel ci parti politique waaye parti politique tamit bu ñépp buñ dajale xaalis nañuy fexe ba def état des lieux maanaam xool xaalis boobu fan la jóge loolu lu ci am solo la pour sécurité réew mi loolu lu baax la léegi nag bu dee Pastef ñoom dañ doon dajale xaalis bi ñu nekk ci opposition bi bu dee dañoo ñëw pouvoir dajale wuñu xaalis dañ naan leen yéen kon xaalis bii ngeen di defee seen activité politique fan ngeen ko jële tàmbalee ñaaw njort ci ñoom ndax dañ naan leen ñii nekk ci Pastef ñu si bëri jamono ji ngeen di laajub xaalis dañ doon liggéey ndax Pastef parti la boo xam ne cadre yeeg
militants yeeg sympathisants yi ñu si bëri dañuy liggéey. léegi nag boo doon dajale xaalis bi ngay opposé boo ñëwee ci pouvoir bi tamit dangaa war a continuer di dajale xaalis boo dajalee xaalis tamit comme yeneen parti yépp ku ci dajale xaalis war ngaa mën a leeral xaalis bi fan la jóge ndax réew nag dafay am organisation mënuñoo bàyyi rek ndax am na ñoo xam ne bu boobaa mën nañ see porox ndoll même bu dul parti Pastef moo tax yenn réew yi ni nga financé sa campagne yooyu yépp danga koy leeral ndax dañuy bañ ay force occulte ay nit jóge ca bitim réew nekk ci ginnaaw ay parti politique di leen jox xaalis di leen jàppale ngir bu parti yooyu demee ba accéder au pouvoir ñoom ñu mën see gis seen bopp loolu la réew yi di bañ ba nga xam ne moo tax bu politique bu campagne bu élection jotee bépp parti politique loo jëfandikoo rek ñu mën a xam xaalis bi nga jëfandikoo fan la jógee loolu aussi lu ci am solo la waaye tey am na parti politique yu bari yu fi nekk buñ mënoon a bu leen leeroon ne bu ñu wootee dajale bu xaalis ñu wuy si leen ñu woote dajale bu xaalis waaye dafa am ñoo xam ne ñi wuñ koo wootee ndax dañuy bañ li daloon Pape Abdoulaye Touré xawma ak Karim Xurum Xaq dal leen woote ndajalem xaalis kenn fekk si wu leen si ndax dajalem xaalis moom dafa jafe ci réew mi léegi am na parti politique yoo xam ne bu leen leeroon ne bu ñu wootee dajalem xaalis nit ñi wuy si leen ñu def ko am na ñoo xam ne bu leen leeroon ne bu ñu wootee Grand Théâtre wala Dakar Arena wala Arène Nationale wala Stade Me Abdoulaye Wade nit ñi wuy si leen ñu woote fa rassemblement waaye maanaam li ñuy faral di wax naan golo moo la gën a xam kër gu bari xaj ndax dafa am ñaar yu jafe mooy dajaleb xaalis ak dajaleb mbooloo dajaleb xaalis ak dajaleb mbooloo ndax bari na ñoo xam ne bu ñu dajalee mbooloo rek dañuy dem fay ay nit mel ni lu leen jënd pour ñu ñëw ci ndaje moom léegi nag parti politique yi fi nekk ak waa réew mi yépp dañoo war a rafetlu dajale xaalis te encouragé si parti politique yi ak coalition yi ndax élection yi rek am na ci benn leader benn liste boo xam ne ay jigéen ñoom ñoo dajale joxe caution bi gisoon nañ fi tamit ma carte ma caution jamonoy Ablaye Wade ay dajale 100 francs ba ko ay dëmbooj ak seen ñoom loolu man pour man dafa am solo ci parti politique maanaam militant yi dajale xaalis di financer seen activité ndax bu boobaa kenn du jël lépp di ko ngar daajo loolu nit ñi dañ ko war di rafetlu di si encourager parti politique yi tey am na benn parti politique boo xam ne mais ci Benno Bokk Yaakaar la bokk mais ñooñu ñi nekkoon ay ministre te bokk ci parti boobu dañ doon cotiser ñi nekkoon ay directeur ak ay député bokk ci parti boobu dañ doon cotiser ci seen parti politique boobu te loolu aussi mooy li nga xam ne mooy dëgg ndax su dee da ngay liggéey yaa ngi am salaire am na ci loo xam ne war nga ko mën a téq wala sa 1000 francs wala sa téeméer dugal ko ci keesu parti politique bi ndax parti politique dafay def li nga xam ne mooy day def ay activité léeg-léeg nag da nga dégg ñu ne la bi ñu wootee bërëb sàngam ñi participer wuñ waaye bu Sonko wootee nit ñi participer xam nga su dee dañoo wootee participation ci wàllum inondation foofu amul benn coloration politique dañuy woote rek kuy participer ma Samba ak ma Demba ak ñëpp a participer nga far ci parti beeg nga politique ak politico ñëpp ay participer loolu moo tax faram-fàcce gi dafay jafe ndax bu ñu woote woon Touba ngir jàppale ñi nga xam ne ñooy sinistré yi ki bokk Pastef du joxe naan man maa bokk Pastef ki joxe APR du joxe naan man maa bokk APR ñëpp rek dañuy joxe mais bu dee nag lu jëm ci parti politique loolu dafay am identification maanaam ñu si bokk ak ñu si bokkut ndax bu Sonko wootee ndajalem xaalis ay militant ma koy participer wala ay sympathisant ñooñu participer ndax Sonko bu wootee xaalis ngir dem ci ay élections législatives leer na leen ne du waa APR wala waa PDS ñooy ñëw di si participer kon dajalem xaalis loolu ngir financer parti politique dafa nekk loo xam ne
man jàpp naa ne dafa am solo te parti politique yépp dañ koo war di def. am na nag ñu koy def, am na parti politique yoo xam ne seen caution yi wala seen nit ñi danañ ci participer. leneen li nga xam ne tamit aussi moo war mooy ñu encadrer ko, ndax réew la buñ ne dañuy woote ndajalem xaalis rek ñu encadrer ko ba xam parti politique bu nekk ñan ñoo participer, kenn ku nekk lan la joxe, nangam yooyu aussi mbir la yoo xam ne yu si am solo la. te tey ñi nga xam ne ñooy ñaawlu woote laajum xaalis bi Ousmane Sonko woote, ñi koy ñaawlu mooy ñoom dañoo xam ne bu ñu woote woon laajub xaalis kenn du leen ci fekk si kenn du leen ci fekk si ma ngi noonu. kon mbokk yi ñu leen di sant di leen di gërëm di rafetlu seen ànd ak Baol Info TV. waaye jamono ji nit ñi naan dëkk bi dafa metti la Ousmane Sonko ñëw ne comme ni ngeen dëkk bi dafa metti sax xaar leen ma laaj askan wi xaalis. te bi ma xoolee sànq gis naa ay 20 nangam millions yoo xam ne am nañu ko participer ci Køpar Express bi, te bokkut ak ñi nga xam ne ñoo participer ci yeneen transfert d'argent yi ay Wave ak ay Orange Money. en tout cas daal parti politique dafa war di natt boppam, te parti politique ñett yi mu war a nattee boppam mooy élection bokk na ci, mobilisation bokk na ci, dajaleb xaalis bokk na ci. ñett yi moom homme politique bu nekk war na see mën a natt sa bopp te bañ di diirante mbagg ak nit ci micro yi rek. bu dee yow da ngay copier Ousmane Sonko di roy Ousmane Sonko di sonkolu su Sonko wootee yow tamit da ngay woote ca geneen wet ga. bu wootee Køpar Express ndajalem xaalis yow tamit wooteel ndajalem xaalis. Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Baolinfo.net, le portail du Baol. Baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.